dal leen ak jàmm honorable Bougazelli Fall Seydina naka yenduwul ak jàmm niki démb daanaka dëkk bi yëpp nag ñoo ko dëkkewoon a ŋawti gannaaw ab vidéo ba ñu tasaare ci internet source a naka ca la xëy nee na Bougazelli naka gendarmerie la duut baaraamu tuuma ne moo waral lii lépp nag ab plainte nag dana ko def jëmale ko ci gendarme boobee di Abdoul Aziz Mbaye waa gendarmerie ci ab xibaar bu ñu daal dee jotte suñu naataangooy source a nee nañu daal vidéo boobee naka ci dossier bi lañ ko defoon ak gannaaw enquête Bougazelli Fall nee na sax jarul ñuy taxal kenn nee na mennum gendarmerie rek ñoo nekkoon na ci oto bi kon naka ñoom ñoo ko filmé Bougazelli yokku si ne même bu fekkoon sax dafa rey am nit waruñu koo filmer nay leer le quotidien yéene kaay ak mbiru Bougazelli la xëy ak ñun nee na Bougazelli en flagrant délit député ba woon nag nee na ab plainte daal daana ko xaatim si vidéo boobee nga xamante ne moo nga naan wuy yàqu na bëgg a defaru moo tax Bougazelli ne gendarme bi ko filmer nag dina ko topp ba fu mu yem neex te sax moom amul woon lu muy nëbb ci ay kàddoom yëpp nag ni ki démb si Abdoul Aziz Mbaye la ko gàcc mooy alkaati boobee nag mu ne moo ko filmer ci biir oto bi te la mu jur rek mooy honorable Seydina Fall Bougazelli nag nee na lépp lu mu mën daal dina ko ci def ba yóbbu Abdoul Aziz Mbaye moomee fa mbaxana doonee benn te mooy Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko seenum nataal ci l'observateur yéenekaay bi ne ab jeu d'intérêt bu mag la ñu joué fi mu ne nii tax yéenekaay bi samp ab laaj ne boobulee duyoo naka ci biir coalition Yewwi Askan Wi ana lan rek la mun a jur li jur ab jaaxle ci président Macky Sall kay mooy wàllum tabaate gi ci élection yi ñu jëm ak seeni naataango yu Benno Bokk Yaakaar Sud Quotidien ne Macky Sall ci guddi yi naka moo ngi ci xiini miini bu rëy jaaxle dëgg la def ci guddi yi ndax fi mu ne nii ku nekk ci ñooñ politique yi rek yaa ngi daas fanaanal bugg a nekk ab candidat ci réew mi ak ni fi ger gi bare loolee la son excellence bëgg a saafara ci nu mu gën a gaawee l'info yéene kaay ne ab stratégie di pexe la ñu taxawal 2020-2024 son excellence bëggatul dégg lu xeetoo ko ger ci dëkk bi ndax loolee lu muy yàq ak mabal koom-koomu dëkk bi defu ko kon nañu ci taxaw nu mu gën a gaawee mu jóge fee tax naka président Sall ne ci jamono ji naka xeex bi moom xeexu ñëpp la war a doon Le Soleil yéene kaay ne force vive de la nation yëpp nag ñoo ci war a sóob seeni loxoom la jëlaat ñoom waa police teg ko ci ñaar fukki activiste ak ñett gannaaw ba ñu bëggee marché nag ngir ñaawlu dundu gu ci seer gi ca ñoom nag Guy Marius Sagna Abdoulaye Touré ak Abdou Karim Gueye juróom-ñeenti kuréel organisation yu xamante dañuy xeex ak xileefu doomi aadama nag ñoo ngay ñaawlu arrestation abusive ak prise d'otage yi am ci biir réewum Sénégal bi lépp seer ba tax kuréel gi ñu duppee ñoo lànk bëggoon a marché police nag jàpp leen lànkal na leen seenu marché boobee ay activistes yu bëri nee nañ leen ñuus jàpp ñi jàppoon ci article yi ba noppi nag bàyyi ko mooy journaliste yu bëri yéenekaay bi ne booy xool nag ci jamono ji ñoom ñëpp nag ci guddi gi bindkat la ñu doon maanaam di ay écrivain tàggat yaram afro basket nag 2021 foofee ca Cameroun lu ñeel wàllum soxna yi nag Sénégal niki tey jii la war a jàmmaarloo ak réewum Guinée mu nekk seen jongante bu njëkk lu doy waar moo am foofee ca diwaanu Ziguinchor déglu leen ma bu baax a baax Nima Kamfani benn soxna la moo fa soodee boroom këram gannaaw nag ba mu koy fiiree ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg